salaamaaleykum Sénégal. waaw kii wax nii defe naa su ma juumul Pape Moussa la tudd en tout cas maa ngi koy gis ci média yi mais xamante wuñu li mu wax nag dafa am ay njuumte yu bari yu ci am yoo xam ne baax na aussi pour ñu jubbanti waaw. alors li mu njëkk a wax mooy Ousmane Sonko li tax mu annulé visite bi mu waroon def bi mu waroon def Côte d'Ivoire te mu njëkkoon ko programmé li tax mu annulé ko mooy les autorités ivoiriennes dañ ko bañal mu gis Laurent Gbagbo loolu moom moo tax mu annulé visite bi waaw loolu dama jàpp ne njuumte la waaw parce que mbir yi demewul noonu waaw mbir yi demewul noonu report bi nga xam ne moom moo am ci visite bi Ousmane Sonko annoncé woon ne dinañ ko def Côte d'Ivoire ça n'a rien à voir ak mbiru Laurent Gbagbo absolument rien laalewul sax ba pare man la première question que je me pose mooy ban autorité le premier ministre benn réew am ci un président de la République d'un autre pays pour contraindre ko pour que mu bàyyi ko mu def li mu bëgg a def dans un pays d'accueil surtout loolu amul. Ousmane Sonko n'a aucun pouvoir sur Alassane Ouattara pour ne ko man danga may bàyyi ma gis Laurent Gbagbo sinon su ma ko gisul du ma ñëw amul pouvoir boobu kon bu nee parce que dañ ko bañal mu gis Laurent Gbagbo moo tax mu ne moom annulé na voyage bi non loolu c'est pas la bonne information en langage diplomatique c'est pas la bonne information. bu ngeen fàttalikoo visite Ousmane Sonko Côte d'Ivoire ñi ko njëkkoon annoncé mi ngi waroon am début avril lii tax dëggantaan nag ñu reporté ko c'était tout simplement un problème d'agenda problème mu agenda kese la woon mais ça n'a rien à voir ak mbiru Laurent Gbagbo donc la visite n'avait pas été annulée mais dañ ko reporté pour xoolaat agenda diplomatique yi muy ñaari réew yëpp pour que visite bi ñu mën ko def convenablement loolu kese la mais ça n'a rien à voir ak Laurent Gbagbo donc loolu mooy première leeral bi ma bëggoon def et d'ailleurs Ousmane Sonko dem na Abidjan après en mai dem na fa le 29 mai toog fa ba le 31 mai donc muy visite de courtoisie visite d'amitié et de travail comme ni ñu koy waxee donc visite bi mujj na am mais l'objet au premier report bi comme li mu wax ni parce que dafa bañoon gis Laurent Gbagbo gars yi bañal ko moo tax mu ne demul loolu c'est faux demul noonu beneen bi mu ni Côte d'Ivoire ñoom ñoo soxla présence su Ousmane Sonko foofu waaw loolu aussi ay la yéwén c'est pas la bonne information déedéet parce que visite bi Sénégal moo ko sàkku encore une fois Sénégal moo def demande bi pour envoyer des officiels le premier ministre et des ministres en Côte d'Ivoire pour ñu gën a renforcer la coopération bilatérale bi dox diggante ñaari réew yi loolu donc bu ne parce que Côte d'Ivoire ñoom ñoo soxla woon présence Ousmane Sonko moo tax non visite bi Sénégal moo def demande loolu aussi lu mat a leeral ba pare boo xoolee boo comprendre contexte bi Sénégal nekk contexte économique bi Sénégal nekk da ngay comprendre dëggantaan l'objet de la visite lan la exactement loolu aussi dafay baax ñu koy fàttali sénégalais yi pour ñu xam ko parce que Sénégal dafa nekk ci contexte économique boo xam ne bu difficile aussi et ça il faut le reconnaître li ko indi nag moom laa leen bëgg a wax li ko indi mooy d'abord FMI dafa suspendre son programme bi mu amoon ak Sénégal kon FMI bépp financement bépp xaalis boo xam ne waroon na ko dugal Sénégal daf ko suspendre li tax mu suspendre ko mooy le premier ministre Ousmane Sonko dafa annoncé une falsification de chiffres annoncé des dettes cachées loolu nag moo tax FMI ni donte ñun saluer nañu seen volonté de transparence yéen ñi yor réew mi léegi waaye nag il faut aussi loolu mu leer
loolu moom moo tax ay fan lañ ci teg ñu def audit boo xamante ne dafay tax ñu leeral cette dette cachée annoncée là nu mu demee leeral également la falsification de chiffres annoncés et loolu foofu la FMI téye présentement parce que FMI nee na fekk loolu leerul fekk audit boobu jotuñu le rapport d'audit ba xam affaire yi nu mu demee dootuñu jël benn dërëm di ko jox Sénégal donc loolu moom moo tax présentement Sénégal nekk ci contexte économique bu xaw a metti et c'est normal parce que aussi boo doon xaar alal bu bari bu war a jóge bitim réew pour nga financer say projet say programme ñu xëy un bon jour ne la ñëwatul mais évidemment il faut nga ut beneen pexe bi Sénégal ut nag mooy tourner wu vers le marché régional dem UEMOA te UEMOA yàlla dafa dogal ni ci boo xoolee réew yi ko seq Côte d'Ivoire moo ci ëpp doole sur le plan économique kon da ngay gis ne kon c'est normal Sénégal jublu vers la Côte d'Ivoire vers l'UEMOA de façon générale mais surtout la Côte d'Ivoire bi nga xamante ne mooy réew bi ci ëpp doole économiquement pour que aussi levée de fonds yi muy def ci marché UEMOA bi mu mën a nekk loo xamante ne dina ko amal njariñ donc ci contexte économique boobu la Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal demee Abidjan et bu ngeen di fàttaliku aussi 2 jours avant la visite moom le 29 la fa dem mais le 26 Sénégal levé na lu toll ci 196 milliards ci marché UEMOA bi et montant boobu 60% yépp c'est des investisseurs ivoiriens ñoo ko joxe kon da ngay comprendre d'abord ci ban contexte le Ousmane Sonko demee Côte d'Ivoire donc boo nee kon autorités ivoiriennes yi ñoo soxla la présence de Ousmane Sonko non fi ñu ci toll nii Sénégal moo soxla Côte d'Ivoire ci boppam parce que loolu la yàlla dogal en fait looloo am donc c'est très normal premier ministre dem fa ci loo xamante ne ça a été préparé et bien préparé pour que ñu xool dans quelle mesure la ñu war a mën a renforcer la coopération bilatérale bi dox diggante ñaari réew yi te defe naa ne lañ fa wax lépp dina jariñ Sénégal mais jariñ aussi Côte d'Ivoire parce que nag mbir yi noonu la réew bu nekk da ciy gis boppam donc lii ci contexte bi mbokk yi ci la Ousmane Sonko demee Côte d'Ivoire et cette visite encore une fois may wax Pape Moussa ne ko c'est le Sénégal qui a fait la demande non Côte d'Ivoire deful demande bi de Sénégal moo annoncé le souhait de faire une mission officielle Abidjan Côte d'Ivoire pour revoir ou renforcer sa coopération bilatérale avec le pays de Ouattara donc mbokk yi lii moo am léegi nag li nga wax ne parce que dafa bañoon a gis Laurent Gbagbo moo tax ñu annulé sa première visite loolu wax naa la ne demewul noonu déjà te ñi xam relation internationale yëpp parce que Ousmane Sonko mujj na fa dem na seeti effectivement Laurent Gbagbo bi mu demee aussi j'ai vu des journaux yuy bind ni Alassane Ouattara dafa meroon ci loolu aussi amul loolu c'est une fausse information non Alassane Ouattara mënul autoriser une visite ba pare di ci mer Ousmane Sonko avant muy dem di gisi Laurent Gbagbo mais il a eu l'aval des autorités ivoiriennes waaw loolu ñi xam diplomatie yëpp xam nañ ne noonu lay demee waaw mënoon loolu nekk un officiel de surcroît un premier ministre ñëw dans le cadre d'une mission officielle ba pare bëgg ci dugal des activités privées yoo xamante ne les autorités du pays d'accueil n'étaient pas informées xam nga loolu mënut a nekk rawatina nag ngay dem di seeti koo xamante ne réewam dafa nekk ci contexte politique bu metti Côte d'Ivoire parce que Laurent Gbagbo bi mu demoon seeti mais dañ ko génn ci liste électorale yi du moom rek génn ci Tidiane Thiam donc loolu c'est un problème interne de la Côte d'Ivoire donc c'est normal que boo demee en mission officielle en tant que premier ministre nga ne da ngay dem seeti un opposant il est tout à fait normal nga am l'aval du président de la République du pays d'accueil d'abord avant ngay dem et c'est ce que Ousmane Sonko a fait ak lu ñu ci mënti wax il a obtenu l'aval il a eu le OK de Ouattara pour mën a dem seeti Laurent Gbagbo parce que loolu c'est une visite de courtoisie visite privée la c'est normal parce que ñoom ñaar seen idéologie politique neexoon nañu muy Ousmane Sonko muy Laurent Gbagbo il est tout à fait normal kon bu demee mu dem seeti ko mais avant muy dem il faut que ñu xam ni Alassane Ouattara était bien informé
et amut benn objection bu mu ci def loolu moom moo tax Ousmane Sonko mën a dem seeti Laurent Gbagbo. Et noonu lay demee nag dans tous les pays parce que bu ngeen fàttali ko fii ci Sénégal moom Ousmane Sonko bi ko Umaru Sissoko Embalo di recevoir en juillet 2022 à Dakar mais Embalo avait obtenu l'aval du président Macky Sall avant muy recevoir Ousmane Sonko. loolu ça fait partie des règles les plus élémentaires en relations internationales loolu élégance diplomatique la élégance diplomatique la donc Embalo bi muy recevoir Ousmane Sonko mais wax na ko Macky Sall bien avant et Macky Sall moom aussi gisu ci objection moo tax Sonko dem toog ak Embalo donc c'est exactement la même chose qui s'est passée à Abidjan. donc lii mbokk yi dafay baax aussi ñu koy leeral pour que ñi nga xam ne xëy na peut-être ñàkk xam moo tax ñuy relater yenn histoire yi d'une certaine manière ñu dimbali leen ba ñoom du ñu juum ba pare juumaaleel ñu ci des ñëpp. donc lii laa ne woon dama koy leeral ci mission Côte d'Ivoire bi parce que dama dem yem ci vidéo bi ma leen tegal sànq waaw dégg ci ay njuumte yu bari ma ne woon nag naa ko jubbanti pour que ñii ñuy topp mën a am la bonne information jërë ngeen jëf.